àdduna ñoo ngi lay seetaan Sénégal ñu ngi lay seetaan yaa ngi en direct jeex jàmm mi ngi lay seetaan waa Grand Dakar ñu ngi lay seetaan Baye Mandiaye nuyu nañ la. auzu billaahi mina seytaani rajiim maa ngi sant yàlla bu baax julli si Yonent bi di sant samay ñaari waajur waaw di sant sama gaa yëpp di sant waa guy gi njett mbaar moom sa réew Bagdad Gunaas Ceddo xam nga Darkase waa Bagdad Wali daan Ceddo waa Caaroy maa ngi leen sant bu baax ak waa Fourou Bara Gueye waa Mbindam zone 3 bi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa taxawaay 54 ASC yëpp xam nga di nuyu booyu ndaw yi mafia bi taxaw fi yëpp maa ngi leen di nuyu képp ku Baye Mandiaye taxaw jub maa ngi lay siyaar waaw di la ñaanal jàmm di bëgg tamit noonu la demee waaw di bëgg tamit waa jaay sa ruu loolu lu yàgg la quoi macha allah yoom Thierno Poudou Lamine Lay Ndiaye gaa yëpp gis naa seen taxawaay ci man xam nga di bëgg nag dofe ak waa Balie 13 maa ngi leen di siyaar bu baax a baax tamit di bëgg képp ku ma fi teewal rek sama booy nuyu naa ñëpp bu ma naree lim dañ fi yàgg mais ñoom xam nañ macha allah su ma nee sama booy xam nañ ñoom ñëpp xam nañ macha allah mais dama siy cité booyu ndaw yi rek mais nan tey mag ñi ñoom coo jubul Thierno Mbaye Ndiaye Bayal Papa Camara xam nga di bëggee tamit Yalba Bayal maa ngi koy nuyu ak Jibi Sarr bu ne ba Fuuta macha allah waaw di bëggee ñëpp di ñaanal tamit Lac de Guiers 2 sunu tête de file yàlla na ko yàlla génnee foofu mu nekk di ñaanal aussi tamit seex bi seexu yàlla bi moom xam na quoi yàlla na ko fa yàlla génnee Fallou maa ngi koy ñaanal tamit yàlla na ko suñu borom génnee comprendre nga ku sonnoon ci bis bi la yàlla def fekkee wu ko mais ndogal du wees maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla génne fii ak fan yi néew képp ku dëkku Guy Salaam di ja Caaroy kaw ak lu ko wër ba Darkase moom sa réew maa ngi lay ñaanal jàmm képp ku fi dëkk di fi yeewoo rek maa ngi leen di ñaanal jàmm di nuyu tamit sama jigéen ñi ñoom bañ jàppee ba tey bàyyiwuñ ñoom géwal jiyee nafi xam nga kinne tuuti yaama mariama xam nga des fois ma Ndiaye rek boo si naree nekk di lim dama bëgg ñëw ci bis bi pare naa mais ma yeggali des fois tamit ñoom Fatou Bintou ak suñu waa kër ñëpp ak Malick Niang bu jógee ba Gambie ak tamit Safara ak Boy Gueye Safara waa école de lutte moo fadam maa ngi leen di sant ak waa école Ndiaga Sarr ak waa école de lutte waalo yëpp cat bu waalo Papa Aline Seye cat bu waalo tamit mention spéciale jàpp na ci combat bu baax ak tamit waa Géejawaay ñu teew jaajëf naa fii laay daanelee waa Géejawaay gis nga leen waaw ñoom deretu Géejawaay rek mooy daw suñu yaram maa ngi leen di sant bu baax macha allah Codé waa Mansour Bees ñoom Codé gaa yi nuyu naa leen jaajëf Baye Mandiaye ñoom laa doon tooñ sànq nee naa leen xanaa Ultra bi dafa ñëw mais Baye Mandiaye di nga sant ñëpp di nga gërëm dinañ la ko may bu ñu demee ba ci cëppaandaw bi mais da nga jëm ci bis boo xam ne xaw ma waa Géejawaay xam nañ ko xaw ma xamuñu ko nga am xale boo xam ne day xeex day bëre ma seet si la ay yoon bi ma la mujjee jël si nga ne ma damaa dem Maroc ñëw li tax ma dem ñëw du jeex moo tax ma dem ñëw est-ce que jeex moo nekkoon choix bi waaw di nuyu waale sama tëggkat ma Ndiaye nag bàyyi nuyu nga wax ci jeex sama tëggkat dama koy nuyu Dieng waaw bu bis bi taaroo moom la ak Malick maa ngi koy nuyu ak sama Malick Ndiol mi nekk fi dafa voyagé maa ngi nuyu Dieng di nuyu Malick mi dem way animé ak ñoom Raay ak ñoom Gàllaay gaa yëpp bàyyi foog ma nuyu leen quoi ci lañ bokk ñëwal ci jeex ñëwal ci adversaire bi Alseni tamit maa ngi koy nuyu sonn na si Abdou ñëpp voilà waaw Babacar gaa yëpp nuyu naa leen waaw gaa yëpp nuyu na leen gaa yi kontaan nañ léegi nag dama bëgg nga ñëw directement ci adversaire bi ci jeex jàmm Baye Mandiaye am nga combat de waaw amatina ngay wax amatina waaw Baye man mbër laa mbër kaamil lenn rek laay jooy waaw xam nga lenn laay jooy lenn jàppale barke maam Serap Fall bu ma amoon ku may jëndal ay ticket am ku ma jàppale ci moyen fu ñuy dégg mbër ci àdduna dañ koy dégg fii dëkkuwaay bi man mbër kaamil laa macha allah jaajëf mais dañuy gis nga dem Maroc keroog wax naa la ko bi na seete liggéey ñëw xaw a am noo mel ci état de forme combat bi moo toll noonu wala adversaire bi moom moo toll noonu non man xale laa man carrière laay liggéeyuma adversaire bi man carrière laay liggéey yaa ngi comprendre te dama nekk benn xale boo xam ne bii ñu toll muy jeex di keneen ak keneen ku waaj a ñëw dama gëm ni ku taxaw sama kanam dama lay effacer xool lu ne sama kanam mais est-ce que jeex ci xale yi ngay effacer la ko jeex jaamu day xeex day bëre ñi may effacer jeex moo si gën a tuuti wax ji nag mun na bëri nii rek waaw pour mais ñoom ñëpp ku ci bëri Baye Mandiaye bu arbitre sifflé doo taxaw dëggal sa bopp ok non macha allah bu dëggalee boppam jeex ma daan ko ci 5 secondes incha allah jeex jàmm waaw jeex ci Baye Mandiaye ñu gis dafa am état de forme boo yoroon état de forme boobu avant ngay dem bi nga demee da nga xaw a liggéey xaw a yokku masse mais masse bi
dafa mel ne dafa ànd ak doole lan la. waaw sant yàlla dañ na xale du juumaat. man xale laa man dëkk a topp sama ginnaaw gox. yaa ngi comprendre. waaw man liggéey rek moo ma war man dama war a liggéey ba dee man su ma asapee ci koñ bi ci bëre. waaw non koñ bi dañ koy manqué. ok loolu wax la ñoom xam nañ li may wax baax. ok yaa ngi comprendre man waruma caaxaan waruma foo. man liggéey rek moo war te liggéey naa loo xamante ni. ok gëm naa ni jeex jàmm bu affaire sifflé bu ma ko waxee puusal mu puus. bu baax. ñu gis Baye Mandiaye bu amee adversaire de taille adversaire boo xam ne dafa tolloo ak moom. bu ñuy bëree dañuy gis dañuy wuree ci biir bëree te combat bi mën na bañ a yàgg est-ce que jeex jàmm xaar nañ ngeen wuree ci bëree yéen ñaar. bu ma ko joxee du ma wecc. jeex bu ma defee kele du ma wecc. moom nee na loo indi mu wecc la. barke maam Serap Fall du ma wecc. lu leer nañ laa lay wax. abu ñëwal la wax ci loolu nee na du ko wecc de. mooy question bi ma bëgg na wax laaj Baye Mandiaye léegi rek. waaw boo xoolee Baye Mandiaye adversaire de taille yi am yëpp ci lamb jaaxal sonaluñ ko ci biir bëre bi. waaw te jeex jàmm nee na lu Baye Mandiaye indi mu wecc ko. waaw mais tout le temps damay dégg jeex jàmm nee na 10 000 la ko gënal junne. waaw mais Baye Mandiaye mu indee 10 000 mu wecc ko 20 000. wecc ko loolu la wax loolu la wax de. nee na loo indi mu wecc la. dama ne la. jeex bu ma ko joxee du ma wecc jeex amul weccet. jeex naawul de day raam te man damay naaw di dem aw ma aare. man xale laa damaa nekk si yoon. di gis nga. noonu la demee man xale laa damaa nekk si yoon. sama yoon ku taxaw sama kanam rek ak koo doon nag muy jeex. di keneen damay jàpp incha allah dama lay fël dem sama yoon naa la wax benn affaire. mooy lan aw xam nga mat. waaw mat waaw. xam nga mat. xam naa mat waaw. bu tawee ba dugg si taal. waaw balaa mu faa génn doon doom. dëgg la moom looloo ko dal ci man. bu tawee bu dugg balaa génn ci man. waaw non dina xam ni booy bu saf sàpp la am. mais kii Fallou. waaw Baye Mandiaye mu ngi wax lu am solo. mais adversaire bi muy bëreel di jeex jàmm. dañ koo langalaat ko. waaw ñu langal Baye Mandiaye langalaat Baye Mandiaye. waaw ñu xool adversaire bi nga xam ne mooy jeex jàmm. képp ku mu tollool saa buy bëri ak yow am na arrêt de gauche bu lay freiné. waaw saa boo nee bëri da lay jam daw pour nga taxaw. waaw Baye Mandiaye lépp lu mu jàpp ci loxo moo ko moom. waaw est-ce que combat bi xaar nañ ci Baye Mandiaye samp jaaga ak jeex jàmm. arrêt de gauche bi bu ñëwee. arrêt de gauche bi man xam nga lan lañ ma digal sama dëkkuwaay. mooy lan. gars yi Baye Mandiaye lu ko war. Baye Mandiaye lu ko war. dégg nga leen. waaw dégg naa leen mais dama bëgg nga ñëw ci question bi Abou joxe. jeex jàmm dafa am arrêt de gauche. jeex jàmm bu ñëwee samp jaaga est-ce que Baye Mandiaye pare na pour xeex ak moom ba pare door a bëre ak moom. dëgg la. man lépp laay def man xale laa man daw ma dara sa waay ku ku jógee si albarka kayra di ko ñaanal yàlla na ko yàlla génnee fee nañu langu mental la mental te yàlla da kaa def ci man dama man mental bu dëgër laa yor wow koŋ googu dëgër gaa ngi dama dëgër géej dégg nga ma de googu dëgër laa dama dëgër géej macha allah barke maam Seera Fall dama am doole billaay wallaay tallaay tam jëg doole damaa liggéey te loolu dama ko koy wan damaa liggéey ba xam dama am doole macha allah barke maam Seera Fall góor ëpp ma doole góor ëpp la doole déedéet macha allah loolu dinañ ci xam dara dimanche mais dama bëgg a ñëwaat ba léegi ci écurie bi nga nekk mu école de lutte Waalo écurie bi en ce moment soxla na ndam dëgg la gis nañ bërki démb Mathia génn na fa ci digganteem ak Ñang Baalo Ñang bu ndaw ba muy mujj gis nga fi mu mujj Alioune Seye numéro 2 moo fa mujjee dugal victoire su ma juumul Abou dëgg la tey Baye Mandiaye di génnee ci combat boo xam ne combat bu doy waar la gis nga Alioune Seye junior fi mu mujjee Baye Mandiaye combat bi est-ce que mi ngi bëre waale loolu non dañ leen di masaw ñoom ñëpp ok lambu daan la daan ok comprendre nga Mathia champion la ñaa keneen ak keneen Alioune Seye ñoom ñëpp waaw comprendre nga mais nag dañu si bëgg waale Papa Seye Alioune Seye 2 comprendre nga waaw di bëgg waale tamit sama joueur Alpha Moussa Balde ak booy yi ñu àndal yëpp ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu comprendre nga ak ñoom El Hadj Malick Fallou gars yëpp nuyu naa leen bu baax seex combat bi xam nga fu mu toll ci écurie Waalo man may yow ma ak daan jeex jàmm xam na fu mu ko mën a yóbbu ci xam nga yéen waaw yéen da ngeen ma yab quoi man bu waaree zaren laa séentu ngeen may wax jeex jàmm dal ko fu mu la mën a yóbbu yóbbuwuma fenn xam nga fu mu la yóbbu dama ne waaw combat bi xam nga fu mu mën a yóbbu écurie Waalo victoire bi namm nañ ko man waa Waalo bu waaree zaren ak waa guy gi ñetti mbaam moom sa réew Gunaas Bagdad Ceddo ba Darkase bu waaree zaren lañ signé ak man ok ngeen may wax jeex macha allah macha allah ñu tëgg leen makan nañ moo leen tëgg journée bi ngeen di bëree journée bi gis nañ ni mu demee coow li bari na waaw te lamb léegi ku ne xam ne ne lamb léegi mobilisation la waaw xale yi ñu ngi lekk ay millions te millions yooyu li tax ñu koy lekk mooy li ñuy dugal ak li ñuy jaay ci ay bolok jàppale bi te makan am na lu mu wax te makan am na lu mu wax aw mbër mu ci ëpp supporter waa déglu ma
maa ngi jégalu 5 minutes ñu noddu ba pare. mën na nekk dañ maa fay ay millions. ma jëlaat millions yëpp def ko ci sama yaram ngir rek satisfaire sama waa koñ. mënoon naa si jënd oto wala machine bu rafet di taxawaalu comme samay mbokku mbëri. mais man awma vie de famille sax ndax làmbu. bàkki alxuraan vie de famille bu normal sax awma ko. ngir rek bëgg a satisfaire suñu waa koñ. parce que tam di si bëgg waale su waa mbër. maa ngi koy nuyu. di wax gars yi Abdou Salam Mbaye ñu ngi lay woo Abdou Salam Mbaye ñun say doom lañ say rakk lañ say xarit lañ man jàppale woo ma gox bi nga war a jug jàppale leen yow am nga njëriñ ci koñ bi. ñu ngi lay woo nga jëndal ñu ay bee jox ko xale yi bëgg nañ dem baay mais amuñu booy bu ñu amoon billaay duñ ñaan kenn mairie bi tamit Modou Gueye ñoom tamit ñu ngi lay woo nga gën a ñëw jàpp ci booy ñun bee rek lañ soxla ñu mobli ñun am nañ lépp mais ñun jàppale rek la ñuy jooy buñ ko amoon bàkkee alxuraan man sama xel bu dalee ci làmb mbër buy tax ngeen maalu mën parce que xam fa laa ko teg man damaa mën a bëre. dëgg la loolu maa ngi koy wax nii rek mais làmb man bëre damaa mën a bëre man ñeme naa entraînement teg maa ngi koy teg si yoon koñ bi ba mu daj maa ngi leen di déglu yéen ñëpp bu amul nee leen ma amul kan moo fi dox 11 heures su guddi dajeeg man maa ngi leen di déglu yéen rek laay déglu bu dee am na rek nee leen ma am na man damay teel a yeewu teel a tëdd lu war lépp maa ngi koy def leen rek laay jooy jàppale gars yi ngir yàlla ak yonent bi génn leen ngeen jàppale ma mu mobilisé wu man boo leen ma jàppalee lu ngeen di jooy ci mbër ma andi ko waaw di bëgg waale samay ñaankat saltige caacaay gis naa taxawaay bi Babacar borom Malika maa ngi koy sant di bëggee képp ki nga xam ne yaa ngi may ñaanal jantal Mara borom jàmm gën si maa ngi koy sant bu baax di sant sama booy Soura Papa Dumbul booy yëpp gis naa seen taxawaay samay rakk lañ samay fils lañ Cheikh Mané waaw ak Ahmed borom film la gars yi foog ngeen may ma rek ma sant jàppale si di nga sant mais balaa ngay sant dama bëgg nga ñëw ci lu am solo loo xam ne yow yaa ko def waaw dama gis ñang bu ndaw def ko ay seet Amadou Bari ki nga xam ne mooy Pambay Aziz Pambay def ko keroog open press am muy décoré Père Diaw ñang bu ndaw def ko Amadou Bari nga ñëwaat tey yow def ko ci costume lan la idée bi waaw parce que suñu papa Ron comme li ma wax ci sama bopp sànq moom laa koy delloo moom amul vie de famille ndax ñun papa Ron mooy jiitu ci école bi moo fay mujj yaa ngi comprendre ñun ay xale lañ te ay doomam lañ par exemple sax ñu juum tooñ ko te dañ koy baalu mu baal ñun amuñu fayam amuñu ay millions yuñ ko jox amuñu xaalis biñ ko jox lii rek lañ am mooy ñu décorer ko sargal ko